Java Store na ma jege comme moom laa bëgg mu indi col yi ñu tàcc bu baax Java Store voilà waaw bu ko neexee taxaw Java Store moom ay ca Daouda non allez-y waa jëlal ma Java Store rek ah non man dama njool moo tax quoi voilà tolong ngeen yéen déet waxal daan dama fi bari doom nag ginnaaw bu leen sa entreprise bi xam nga lamb lu ne lañ koy waxal nag waaye bu caaxaan jeexee sponsor yi yombut neexut di nga dox ay t-shirt di nga def nangam di nga joxe alal lan ak lan ngay liggéey d'abord. D'accord maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant ñu fi teew di nuyu mu ñaan Mousnah production par la voix Ousseynou di nuyu aussi ñi ma àndal muy groupe Mouvement Teranga di nuyu par la tête monsieur Modou Ñing di nuyu ñëpp ñu fi teew ak mbër yi donc pour ma ñëw ci sa question bi man dama xaw a allier tuuti ay quelques liggéey yu may def damay liggéey en entreprise teewul ma créer sama propre entreprise di si jaay ay tenues man maa koy ñëw maay créer modèle yi donc maa ngi liggéey si Sénégal ak aussi la diaspora am naa si ay clientèle en gros ci loolu laa nekk actuellement nag tenue pour jigéen laa am mais amaguma pour góor mais bientôt incha allah. fan nga nekk. adresse Mariste. Mariste waaw côté école japonaise. numéro téléphone bi. 78 302 97 86. mooy suñu numéro téléphone. boo duggee page TikTok am na Java Store. Ah bon ouais c'est ça. kon Mousnah production. waaw Mousnah production initiative bi bu baax la parce que je me dis que c'est la première fois may participer si genre événement bi grâce à Modou et aussi gis naa seen taxawaay ak seen liggéey donc c'est tellement excellent parce que yéen a ngi jàppale jeunesse bi bu baax a baax ba si ñun ñi nga xamante ne on est des entrepreneurs dañ ciy gisaale suñu bopp donc ñu ngi leen di remercier bu baax si loolu di leen ñaanal aussi réussite totale parce que kenn ku nekk boo duggee si projet dañ ciy ñaan réussite. ñu ngi leen koy ñaanal di leen jaajëfal yéen ñi fi nekk ñëpp. macha allah tëcc leen na ko baax a baax. mais la may sentir ci suuf xam nga lan la sponsor yi drapeau yi lépp c'est Mouvement Teranga. loolu laa dégg ci wax ji su ma déggee tuuti ngeen baal ma. déggee gàllankoor wax. waaw loolu lay firi. tey daaw law benn xa jàngali pël. waxaatal nga ne. law benn xa jàngali pël. ñu tëj bu baax ñu jàng Karo. le directeur général Aliou Dione. merci. xam nga mënoon naa yónnee. mais lii dafa neex. waaye dafa ñëwoon boppam. Aliou xanaa xamuloo ni sooy nelaw dama lay tilim ba sooy xandoo Aliou fas yéene si sëy bi Aliou daanaan Aliou daanaan doomu yaay waay waay sama sama di daanaan Aliou doomu yaay Ngoni Jabastor ya juga cuma putih dua deh udah putih Ngoni Jabastor Ngoni kamu ya Iwasi Silai tanah
merci kontaan naa si yéen xam naa ne waxtaan bi am na solo waaye Biram dañ ñëw rek ci suñu sponsor bi nga xam ne mooy Tekki Teranga nee naa leen Biram képp koo xamante ne
am nga aajo si kër la nga ca war a def yëpp boo demee feneen doo ko. waaye Daouda daa am loo xam ne dafa spécial ci bés bi. muy lan. boo déggee Jaba Store tudd mouvement Teranga nga ne Aliou wala Met Aliou une Teranga tudd mouvement Teranga nga dégg Ngunjaan Karo tudd mouvement Teranga kon xale bi parfois ma daan publicité ne xale bee bari Teranga boobu ñun ñi comprendre fa muy waxee tiit naa lool ci liy ñëw ci xale bee bari Teranga mën na ñàkk a ñuqi joxe ca poosam waaye ña muy àndal ñëppay joxe te ay doomi Ngunjaan ay jeunes ay xale kenn ku ne créé entreprise jël ay nit di leen fay ñu yore seeni kër kon loolu li ma ta seet la ñu gën a góorgóorlu baax comme ni ko Mbousnakh Production defee noonu la mouvement Teranga amee ginnaaw xale bi kat boo ko yootuwul doo ko xam politicien buy dem ànd ak gàngooram ñu ne kii kat àndul ak ay cadre ay nit ñoo xam ne dañuy toog ay saak ñaam rek la àndal ndekete yoo ay ponkal dong ne ci ginnaaw xale bi ñu tàcc ko bu baax a baax mouvement Teranga man nag caa xam dama tax a wax Ngunjaan Karo ci yow lay njëkkee balaa maa njëkkee ci loolu Modou Bodi da ngeen gis léegi kii di ko woy mu ñëw di ko battre man nag su ma ko woyee fii day jooy Modou xuusal nga ñëw battre ma comme ni nga battre Titi balaa maa ñëw ci yow. ñu jox waaw balaa ma ñëw ci Géraan Sambun ak Sambun caaci fa caaci ndong fa ndong taloon fa taroon daali fa wax daali fa garmi daali ata gara battre am coo xam xaalis borom ko da kam kada de ay ca sponsor baa ngi nii Ngunjaan Karo 77 391 32 69 miin naa ko de ak a mën a wér numéro bi 76 684 86 28 John lan ngay wax mbooloo mi addinaa ngi lay déglu parce que nag télé yi c'est suivi au niveau international aussi bien au niveau national yaay borom Ngunjaan Karo nit ñi di dégg Aliou kan mooy Aliou borom Teranga ji kan la Aliou a ngi nii toog Amadou Bodi da nga ñëwoon sponsor bi Aliou Dior waaw ñoom ay kilifa la ñoom ñooy taaral bés bi ñooy joxe millions yu bëri di ko jox Mbousnakh Production pour mu gën a fay ñii ay xaalis Aliou loo wax. waaw Birame ñu ngi nuyu assistance bi yëpp di nuyu champion yi fi teew di nuyu Daouda di la nuyu sama tons sama conseil sama lépp di nuyu le président Modou Gningue futur maire de Ngunjaan vraiment di am tàccu leen loolu futur maire de Ngunjaan tàccu leen ko bu baax a baax parce que sama xol moo sedd Birame sama xol moo sedd nga xam ne vraiment lii ku ma waxoon ne 3 ans ci kanam dinañ mos a toog heure bii fekk ñu fi ñu jógee Ngunjaan yor suñu mbuus di ñëw ak waa Mbousnakh Production ñu ñëw ba initier lii kon jeunesse bi nañ ñëw jàppale waa Mbousnakh Production jeunesse bi nañ ñëw jàppale ci waa jàppale Ousseynou Mbousnakh Production nga xam ne ñu suñ ko jàppalee rek jeunesse bi la ñuy jàppale parce que lii daf ñuy motiver tey engagement bu ma amoon amaat na beneen engagement boo xam ne dinaa ko yow merci vraiment di kontaan ci lépp di woo waa jeunesse fii amul complexe waaye ci li nga mën a ne gëm ko nga xam ne di ci mën a réussir Birame man dama lay jaajëfal bu baax a baax parce que sama conseiller nga sama lépp nga yéen a ma jiitu ci métier bi téeméer yoon yéen a ma tete yéen a ma may fit ba mën a puus jàll parce que problème bu ma am su ma la woowee ne la tons lii nan lañ koy def ak nii danga ma koy wax loolu mën naa koo seede ci assistance bi nga xam ne ñun Ngunjaan rek moo ñu ñor Ngunjaan kese moo ñu ñor wa ak Mbousnakh yëpp di naan champion yi fi ne ku nekk gëm leen seen bopp su ngeen gëmee seen bopp di ngeen lekk ci millions yi te incha allah yow leelu dina ko def vraiment di sant waa Ngunjaan Karo xëj na man ngeen di gis mais jàmbaar yaa ngi ci ginnaaw am na boy yu mat 15 personnes yoo xam ne ñu ngi ci biir Ngunjaan Karo nga xam ne ci biir Ngunjaan Karo lañ jànge métier mukkal ci ñu teye leen ñuy liggéey di yóbbu Ngunjaan kon développement Ngunjaan moo ñu ñor vraiment di am contentement bu baax di jaajëfal ñëpp di leen naan nag ku bëgg Karo ñu posel la ko jaay la ko posel na ko fekk ñu Pikine en face marché Savonnerie soo ñëwee dinañ la defal un beau prix livré la ko gratuit
ñun Ngoundiane moo ñu ñor activité Ngoundiane moo ñu ñor di leen jaajëfal bu baax di leen naan gëm sa bopp rek gëm sa bopp moo fi ne bu ñu am complexe ci kenn jërëjëf foofu laa mën a jaar. macha allah am na solo tàcc leen ko bu baax ma ne karo am na 60 am na 30 am na 120 60 moom am na ko am na ay karo murane am na sol am na plinthe am na ay marche escalier am na ay nez de marche waaye itam am na ay yeneen i bagage yoo xam ne mooy ne ci salle de bain loo fa soxla ci Ngoundiane Karo ñu livré la ko ba pare nag am ay techniques yi koy posé tegal la ko ci sa kër tegal la ko ci sa salle de bain Ngoundiane Karo ca kaw ca kanam ca lu baax xale ba gëm boppam jërëjëf ma woote tuuti ñi di woo waa mouvement Teranga di woo jeunesse su Ngoundiane yëpp le lendemain tabaski surtout jeunesse su Ngoundiane di influencer ci waa mouvement Teranga ñëpp ñëw jour boobu ñu fees stade bi que le meilleur gagne. macha allah merci beaucoup. Diana Wale Bour séeréer tin Teranga xam nga duma bëgg a wax santu tin nag anda tiitine ka kat ɗo gelore ñaaw maaga baga jawe cuma ngul badan Daouda Al non acca bi allez-y yow kay doxalal rek doxalal rek acca biram bi tin nag tin dama gis net alu loolu mooy métallique ak aluminium wala 77 le 660 46 48 acca jël bëri nay kat de 77 660 46 48 nga ne lan ak lan ngay defal waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp di leen ziar bu baax di leen jaajëfal tamit bu baax a baax vraiment di def rafetlu jotaay bi tey c'était la première fois mooy teewee lii nii peut-être doomu séeréer la mais wax dëgg yàlla bu mu duggee ci làmb ñeme ko Ousseynou mi moo tax parce que dafa nekk nit koo xamante ne nit ku gëm boppam la am fit yëg nit ba pare am engagement ci loo xamante ci lépp lu muy dugg rek da koy dugg ci xol da koy duggee xol kon loolu man su ma gisee nit ku mel noonu dam lay ñeme loolu moo ma dugal ci làmb ba pare may jaajëfal ñii Astou ak Titi vraiment Ngoundiane li ñu doon jooy yëpp boo xoolee am nañ ko di lay jaajëfal yow sama nijaay vraiment su ma toogee sama nekk jàkkaarloog télé bi di la seetaan ngay wax lu neex ci làmb wax lu am ci làmb tamit nga xam ko lool man ko mooy kontaan rawatina Daouda mi tamit moo dem fekk ko muy liggéey bu am solo di jaajëfal presse bi yëpp man maay Tine Teranga Met Ali dëkk Ngoundiane Samel yaa ci métier bi loolu nag depuis 96 ba léegi maa ngi liggéey weñ xam naa ci lu bëri te jàngal naa ci ñu bëri ñoo xamante ne tey jii li ci ëpp ñu ngi extérieur di liggéey foofu kon loolu sant yàlla la te ñëpp ay doomu Ngoundiane lañ man aw ma empreinte pël aw ma empreinte keneen man séeréer lay liggéey ñoom lay jàngal parce que man dama nit koo xamante ne dama gëm sama bopp gëm séeréer man mos naa toog benn jour ma liggéey ak nit mu naan ma yow doo séeréer ma toog sama roxo ji dafa mel ni luy wëdd man kii def ma saaga man may doomu séeréer bàyyi séeréer yaay séeréer nga ne ma doo séeréer yaa ngi may xas affaire bi metti ma lool man moo motivé ba képp ku may jàngal métier du ma jël olof du ma jël keneen mais ñoom lay gën a liggéeyal parce que produit boobu noonu ci man lay delluwaat kon loolu noonu wax dëgg je suis fier nekk séeréer te gis nga séeréer képp ku doon daw gëmoo sa bopp léegi Bassirou Diomaye Faye maanaam wane na yoon wi am na ñoo xamante ni boo nekkoon séeréer ñu ne yow séeréer nga ngay ne du ma séeréer wala nga ne man dégguma séeréer loolu lan mooy loolu ñun ay séeréer lañ gëm suñu bopp ñun bu ñuy jógee Ngoundiane mbuus lañ yor man bu may dellu Ngoundiane sama oto bopp lay dawal parce que dama gëm sama bopp ma xam ne liggéey ba moo fi indi weñ dama ko xam yàgg ca te bëgg ko lool nag man bu may doog a ñëw Dakar tailleur lañ ma dugal xasuma tailleur bi mais nit ku nekk yàlla def na loo xamante ne moom voilà kon loolu noonu ñu ngi sant yàlla bu baax en tout cas daal moo ne moo wax mais foog ma wax Ousseynou mi vraiment man ñeme naa ko 100% may wax mbëri jour làmb ja boo leen xefee ñun ñu feesal stade bi parce que mouvement Teranga la mouvement Teranga nga wax mouvement Teranga moom
ñun ñoo ko ëppal parce que bu ñuy doog a door wax ji bëri na lool ñi ànd ak moo di ñing amuñu xam-xam ñi ànd ak moo di ñing duñ dem fenn ñun amuñu xamam gaa mais yàlla may nañ loo xamante ne ñun ñoo ko moom yoruñu alalu nguur yoruñu salaire ñun ñooy fayaate kenn fayuñu kon loolu ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax moo di ñu ànduñu ak moom ngir politique dañu ànd ak moom pour ngir jaamu yàlla ci biir Ngoundiane parce que ñun duñu ay politiciens man duma politicien ak yi muy du politicien ak ñeneen ak ñeneen ñun social lañu ëpp di def ku feebar boo ñu gisee dañ koy def te doo kenn du ko yëg loolu lañ xam en tout cas wax ji bëri na maa ngi jégalu macha allah suñu sponsor yi daaw da loo ci mën a yokk. Biram yaakaar naa lépp rafet na ay doomi Ngoundiane lañu li ñu am Ngoundiane moo leen ko gënal lu ñu jëlee ci biti indi ko biir Ngoundiane loolu rek doy na sikk doomi Ngoundiane moo organisé ay mbëru Ngoundiane ñooy bëre ay doomi Ngoundiane ñooy sponsor yi doomi Ngoundiane lañu tuddee lamb yi jeex na wax ji day farankalaayu Biram jërëjëf Biram xanaa ñu gaawal tuuti rek ndax temps bi da ngay dugal mbër yi parce que fu ne nii temps bi moo ñu xoj